Merci, monsieur Sonia. Merci beaucoup, monsieur le président, monsieur Kane et l'enseignant-chercheur à l'ISAP. Donc, merci aussi à l'APO, en ma qualité de représentant du directeur du centre culturel régional. Je vais lui nuyu ñëpp si nekk ci turam ak santam. di rafetlu teewaay bi fii bi nga xamante ne ARCO festival bu rëy bi moo organisé panel bi ma am mbégte lool pour ñëw représenter le directeur du centre culturel waaye représenter aussi le ministère de la culture comme ni ko sama doyen bi waxee. Donc nous allons suivre avec beaucoup d'intérêt le thème réussir, rester et réussir au Sénégal, qui est un thème majeur. C'est un thème qui nous intéresse tous, parce que nous sommes des jeunes. Donc, si cadre yoyu, pour pas nous bouder, parce qu'on est déjà en retard, si cadre yoyu, nous allons ouvrir le panel. Donc, au nom du directeur du centre culturel régional et au nom des organisateurs de l'ARCO, donc je déclare ouvert le panel. Merci beaucoup. Merci. Jërëjëf directeur, comme ni ñu ko waxee waxtu bi dafa ñu faj waaye rek dañuy wax ci ñaari baat li nga xam ne ci lañu jëm mooy waxtaan lañ ci waxtaan lañ ci bu jël gi dem ci suñ ci paree monsieur Kane di consultant di formateur ci mbirum tourisme ak aada cosaan ak aada moom mu ngi nekk fii ci institut supérieur d'enseignement supérieur de Thiès ISEP nekk ci filière management lépp lu jóge ci wàllu aada ak cosaan moom ci lay liggéey yaakaar naa ne monsieur Kane di ngeen ko déglu moom aussi tey xolam dina seet parce que suñu indee koo xam ne ki day gëstu ci loolu mu jàkkaarloo ñi nga xam ne ay artistes lañu tout artiste maintenant konkoon di ko déglu waxtaan boobu war naa neex te loolu war ngeen koo déglu bu baax parce que yéen artistes yi da ngeen yore seen entreprise bopp te ku ci nekk ci yéen dafa bëgg a tekki bi nag mooy fan mooy tekki fii ci Sénégal donc fi tekki bi loolu lañu bëgg mais lu nekk bi ba pare dem bëgg a tekki feneen parce que amaana la ñuy wuti feneen bu ñu góorgóorloo tuuti dinañu fekk incha allah donc loolu mooy li may ubbee kon ma jox kàddu gi monsieur Sanoxo su paree mu jox monsieur Kane su paree su ngeen amee lu ngeen di laaj ngeen laaj ñu tontu su paree ñu def ci waxtaan noonu la nañ bëgg a tëralee jërëjëf. maa ngi nuyu ku nekk si turam ak si santam rafetlu kóolute bi ngeen xam ne nii moom ngeen ñu wóoru ba dégg ñu responsabilité wu waxtaan ak yéen ci suba ci lépp loo xam ne nii dafa jëm ci mbirum am taxawaay bu mucc ayib bi nga xam ne nii moom mooy permettre jigéen ñi ak ndaw ñi ñu mën a gis seen i mbébét projet ba am ci ay gunge yoo xam ne nii dafay tënku ci lépp lu war a jublu ci wàllu koom ak financement balaa may dugg si waxtaan bi may rafetlu c'est un grand plaisir ci tey teewaay bi ma teewaay si écosystème bi ñuy wax écosystème culturel parce que en vérité ñun ñi ñëpp suñu nekkee suñu kër ak suñu salon li ñuy bégal bis bu nekk si culture lay jógee soit nga xool tableau bu rafet
soit nga xool scénario bu jekk bu ñu bind soit nga xool acteur bu joué benn rôle boo xam ne nii xalaatoon nga ko metti woon na la nekkoon na la mais yow mënoo ko joué parce que tu n'es pas habile mu joué ko ba nga gis sa bopp yow soit mu bind benn ouvrage mu nekk chef d'œuvre moom fi mu toog di ko bind mosulaa xam mais yow nga lire ko gis sa bopp mu épargner la nga am ci ay jàngat tiré ci ay leçons wala nga nekk waykat nga déglu benn musique muy traduire effectivement yow sa vécu war a mën a transformer jël boobu ba ñu def si loo xam ne nii dina mën a ñoŋal ñoom seen nekkin ci biir askan ba du ñu jël mbëkk ba du ñu jaay seen bopp ba du ñu laal cinéma ba du ñu fóon drogue mais loolu nag il faudrait que d'abord que ñoom ñu comprendre opportunité yooyu yi si ëpp mooy tey bailleur de fonds yi nekk si àdduna bi yëpp soo leen gisee sur internet li ñu leen njëkk a wax mooy am na possibilité pour financer ay jigéen ak pour financer ay ndaw problème bi nag mooy est-ce que jigéen ñooñu ak ndaw ñooñu yan projet lañu war a teg yan mbébét lañu war a teg yuy war ñooñu xel mu dal pour mën a génne koom bu dun pour mën a jëmmal li nga xam ne nii moom mooy mbébétu xale yu jigéen yooyu. man maa ngi tudd Papa Toumani Badji di jàngee ISEP en management des produits et services culturels waaw man moom li may wax rek mooy que ni di rafetlu initiative bi parce que yàgg naa nekk ci ay structures yu demee nii mais en général le constat bi may def mooy que ni dafay am début mais fin bi dañu nekk problème dañuy def sensibilisation mobiliser jeunes yi mais en principe bu ñu demee ba ci biir day mel ni que ni structure bi bu jógee day mel ni day màbbee alors yan ñooy matuwaay yi nga xamante ni que ni fësal ngeen ko wala nar ngeen ko jël pour loolu noonu bañ a dal structure bi nga xamante ni tey moom la festival rire mettre en exergue. Merci loolu laa ñu may wax. salaamaaleykum man maa ngi tudd Serigne Sall maa ngi étudiant université bi nekk Baletam bi nekk fii Thiès maa ngi koy nuyu tamit suñu sama professeur la woon daaw li ma bëggoon xam mooy waa FESTA yi ak projet bi ngeen teg comme ni ko kii waxee rek c'est un avantage pour nous les jeunes mais li ñu bëgg a xam mooy seen structure nan ngeen mën a def ba mu tasaaroo parce que jeunes yi bëri nañ fi xam nañ les projets mais xamul fan lañ mën a jëm xam nañ ko bëgg nañ ko mën nañ ko xam nañ tamit suñu avantage mais fan lañ war a mën a def parce que dañu naan sont des projets pour tout le monde mais quelles sont les voies pour y arriver ak ñan ñoo mën a taxaw pour ñu jàppale ñu ak yan voies lañ mën a def te explication yi leer na mais amul kii quoi maa ngi jégalu bu baax. Merci. Pour ñi laajte quels sont les pour nous permettre aux jeunes de bénéficier de l'accompagnement du programme Réussir au Sénégal. Je rappelle juste qu'on est à notre deuxième phase. Donc, je pense que les acteurs culturels, je pense que nous avons un programme Réussir au Sénégal. Donc, on a eu à accompagner les activités culturelles. Ce n'est pas seulement dans le cadre de l'ACOS, mais on a eu à organiser des concerts, accompagner d'autres activités pour demander de sponsoring. Nous, on ne connaît pas tout le monde, mais nous devons faire pour accompagner. C'est pourquoi nous organisons ce genre d'activité. Parce que c'est sûr qu'après nous, ça va nous permettre de faire notre communication, mais également de nous permettre à y aussi, il y a des contacts, pour prendre des voies et moyens pour bénéficier de l'accompagnement du programme Réussir au Sénégal. Donc, à mon accès, nous, on est partout, dans tous les départements, en tout cas de la région de Thiès, Thiès, la région nord, Saint-Louis, Louga, Matam, le nord. Donc, pour bénéficier, juste à côté, à 5 minutes, la maison Bavière qui est là. Je pense que l'équipe de femmes, parce qu'on organise souvent des activités avec nous. Si vous y allez, vous déposez un document de projet. Donc, ce document de projet, il y a un accompagnement de l'angle, budget, il y a un accompagnement. Donc, vous pouvez étudier. Parce que ce n'est pas un compagnie qui est fort. Parce que l'Allemagne, il y a un civil pour y appeler l'argent du contribuable allemand. Mon donc, pour que
indee fii ñu war nañu am fulla bu mat boo xamante ni daañu utiliser xaalis boobu à bon escient donc noonu la ñuy doxalee bu ñu fi indee projet boo xamante ni wala programme boo xamante ni c'est pas du tout intéressant dañ koy rejeter festival xam nañu ne c'est important parce que dina am njëriñ ak les acteurs culturels di ngeen ci jàng am na formation am na ay panel il y a d'autres choses qui vont suivre xam nañu loolu moo tax ñu teg yooyu koppar te ñoom ni ñuy doxalee nekk seen i kilifa dañuy ñëw déposer seen projet ñu caytu ko xool ni ah c'est éligible ñii war nañ leen mën a accompagner seen activité bi c'est comme ça que nous procédons te ñi ngi fépp amul xaaj ak xel bu mu nekkee ci village bi noonu commune bi wala région bi ñu amuñu xaaj ak seen bu jàng bu jàngul c'est pas important pour nous l'essentiel da nekk un projet boo xamante ni jeunes yi dinañ ci gis seen bopp et puis dinañ mën jëriñoo ñun mais aussi Sénégal parce que loolu moo ñu ñor bu ñu nee réussir au Sénégal lan mooy développer Sénégal loolu moo ñu jëriñ loolu la donc deuxième question bi il y a monsieur Badji qui a demandé bon je pense que boobu xaw ma ndax ACOS la wala ñun mais ñun bu ñuy def activité yi souvent dañuy xool ci biir jeunes yi fi nekk yi nga xamante ni dañ leen ràññee on les prend comme des champions on en a plus de 3000 au Sénégal au niveau communal régional encore et départemental dañ leen di jël ñu tabb leen ñun ñoo leen di tàggat war leen lan mooy programme réussi au Sénégal former leen xool nan la ñuy def ba nga xamante ni jeunes yooyu bu projet bi jeexee dañuy pérenniser activité yooyu te commencé nañu peut-être activité bi ci kanam dina am ñaari jeunes yoo xamante ni ñoom ñooy les champions titulaires au niveau de la région de Thiès dinañ fi nekk kenn ki c'est le secrétaire général de Thiès en marche Salam Ben xam naa ne ñu bëri xam nañ ko fi keneen ki c'est Sala Diawara moom mooy la présidente du réseau des femmes entrepreneurs de Thiès donc ce sont des plateformes yoo xamante ni jëlee nañ leen ñoom ci réseaux sociaux yi def leen li nga xamante ni maintenant c'est physique on organise avec des activités yoo xamante ni c'est concret et noonu la ñuy doxalee peut-être ñoom si kanam bu ñu ñëwee daañu leen mën a wax ak ñun li ñuy lëkkaloo ñoom donc noonu la ñuy def la pérennisation c'est que ñun bu ñu demee ba projet bi jeex ñoom ñu mën a continuer activité yu mel ni noonu et à moindre coût donc loolu mooy ñun li ñuy def stratégie bi ñu teg pour nga xamante ni projet bi jeexee dina am pérennisation je sais pas nag dans le cadre du festival ñoom peut-être dinañu mën a répondre. Bon, je pense que répondre à la question que nous dit tout à l'heure, comment bénéficier peut-être de l'accompagnement du programme réussi au Sénégal, formation, financement, il faut un document de projet. Projet bi lii la wala formation bii la ñu bëgg lii ak lii la ñu soxla parce que parfois c'est pas seulement formation dem man bokk ci samay activité j'aime pas organiser une formation et après former pour former amul sens parce que loolu mooy delluwaat ndaw bi si benn bi mais damay bëgg chaque fois bu projet yi di ñëw bu ñu proposer formation mu am lu ci topp c'est-à-dire accompagnement bu mu àndal ba nga xamante ni jeunes yooyu ñuy former dinañu mën continuer liggéey ci dans le cadre de la demande de cette activité. Projet yi aussi même pour projet yi il faut un document de projet ngeen wax ni lii ngeen bëgg def si lii ngeen bëgg yëngatu lii ak lii ngeen soxla peut-être préciser que duñu jox xaalis parce que on a une très mauvaise expérience si loolu jël jeune jox leen xaalis après bon yéen ma gën xam Sénégal mu fi dëggee donc matériel bi mu ngi toll te ñun fu suñu doole toll le matériel on va l'acheter jox la matériel bi jox la jumtukaay yi formé la ni la nga démarrer sa activité c'est comme ça que nous procédons on prend pas non plus les projets individuels parce que loolu aussi am nañ ci expérience parce que projet individuel ay problème rek lay indi parce que bis bu ko boo financer une personne bu demee projet bi naa saay donc c'est pas ça qu'on cherche dañuy jël association yi nga xam mu ngeen nekk 3 personnes 5 20 wala yéen a xam 100 l'essentiel mooy bu ma sàmba demee ma dellu dina ko mën a uutu après activité bi continuer c'est comme ça que nous procédons donc je pense que j'ai répondu de manière globale à la question. Merci. Merci madame. moom la ñu tontu leer na de toute façon su ngeen ko soxlaa pour gën a leeral su ngeen jokkoo ak Ndiame Sène dina leen mettre en relation avec la maison de la Bavière moom mu ngi fii rek ci ginnaaw
ginnaaw pour yenn projet yi kon Adja Rokhaya yow mën nañ laa yeewi. di teewaayu monsieur Mokhtar Sidi Faye di directeur centre culturel bi dabu si nañu ci waxtaan bi di rafetlu aussi présence monsieur Deme mooy chargé de la culture bu mairie bu Thiès Est monsieur Djité yow tamit ñu ngi lay wax dalal jàmm. donc defe naa ne léegi mën nañu jox monsieur Kane comme monsieur Sakho wax nañu projet naka lañ koy xalaatee ban yoon nga war a jaar léegi nag soo amee sa projet fan nga koy mën a financer ci wàllu caada ak wàllu tourisme loolu la monsieur Kane di waxtaan monsieur Kane vous avez la parole. Merci monsieur Sonia de la modération. maa ngi nuyu waa centre culturel régional, le directeur général, les organisateurs du festival La Force, donc le festival, les artistes qui sont là, les apprenants, monsieur, mon collègue, docteur Sanabo, Anne Sanabo, boo xam ne dañ koy jiiteroo dëkk si dëkk bi di def lu rafet si bànn yu bëri société bi si école yi kontaan vraiment di co-animer panel bi ak moom di nuyu aussi sunu collègue di apprendre. En fait la culture la ñuy wax parce que homme de culture yi ñoo fi daje. Culture dafay yaatu culture bi ñu ko gën a naan si jamono jii ñuy toll mooy artistes yi parce qu'en fait culture day jóge si nit lu jóge si nit rek culture la tous les êtres humains sont porteurs de culture et je dis que les artistes ont un rôle extrêmement important parce que ñoom ay créateurs la maanaam ñoom ñooy indi valeur ajoutée à ce qui existait te lu existé woon loolu nag muy patrimoine parce que dafa am ay nuances si domaine yooyu yëpp moo tax le rôle de l'artiste est extrêmement important et que dafa war a inspirer wu si réalité sociale dans sa création dafa am solo parce que artiste souvent il est très seul quand il accouche ses sentiments gën a am solo si artiste mooy sensibilité bi il est souvent très seul mais comme si nit lay jógee nit moo koy aussi percevoir et que loolu mooy jox dimension création artistique mu am solo mais thème bi en fait dafa ëmb ñaari mbir yoo xam ne foog ñu bàyyi ci xel benn bi mooy migration yi comme si suuf. Parce qu'on dit vivre et réussir chez soi au Sénégal. Au Sénégal. Et nous disons que les jeunes, ils sont très petits, nous sommes petits d'abord. Moi, je ne suis pas contre l'immigration parce que c'est un phénomène naturel. Migration de ça. Depuis les débuts de l'humanité, on a commencé par être des nomades. Et aussi ça, c'est vite nous am lu mu def ay réalisation mooy nit ñu bouger jóge pour dëkk dem feneen soit muy exil soit muy voyage soit muy leneen loo tax jàng parce que tey nañu da ngay dem ba Chine pour ci xam-xam ba am solo ñu bëri fii dañu génn Sénégal dem jàngi ñibbisiwaat amal njëriñ seen askan ak seen réew donc migration dafa am solo et même pays bu mel ni Sénégal dafa war a am politique de migration parce que ñii dem njëriñ la ñuy amal sunu réew maintenant lu gën a tax ñuy wax mooy migration irrégulière et clandestine yi gis nañ nu mu demee xale yi ils sont prêts à tout jël gaal dox si désert bi pour génn seen dëkk nam feneen wàllu yaani et loolu il faut gën a analyser les causes lu tax nit ñi gëmatuñu seen dëkk lu tax nit ñi yaakaar ne foo ñu génn pour mën a réussir
c'est un problème fondamental boo xam ne rek ay solutions yu yombul réglé wu ko faut que ñu xalaat suñu bopp parce que dafa normal sax day ñu ngi en Afrique Sénégal Afrique la nekk ñu nekk continent boo xam ne lu fi amul feneen lu am suñu dëkk yi amul feneen ba nga xam ne sax ñoom ñu ngi di ñëw si ñun di jël lu ñu yor di ci dundee te ñun jëriñu woowuñu ko donc loolu mooy deuxième aspect boo xam ne dafa laaj une perspective de développement dans nos pays. Il faut que ñu construire développement boobu parce que yaakaar naa ne situation bi continuer nii bu ñu demoon rencontré yàlla bi ñu sàkk dina lu ko ne ñu man yéen jox naa leen de mais nan ngeen ko utiliser donc il faut que ñu comprendre suñu réalité suñu responsabilité ci suñu développement au-delà nag si yoo xam ne souvent moom la ñuy invoqué dañ ko wax traite négrière colonisation yooyu yëpp xam na dëgg la c'est des réalités yoo xam ne xaw nañu delloo ginnaaw mais ñu on est indépendant depuis au moins 1960 et suñu réew yi mu ngi sukkandiku si histoire bu dëgër boo xam ne Égypte la jógee ba léegi du dégg ñun commencé wu ñu 1960 sunu askan sunu culture moo fi njëkk te yaakaar naa moo fi mujj parce que l'avenir du monde va se jouer en Afrique et que vous êtes des bâtisseurs de nation loolu mission yooyu waruñu ko fàtte surtout situation yi sunu dëkk nekk te ñu on a beaucoup de jeunes les jeunes on en cherche partout am na pays yoo xam ne bu ñu mënoon am jeunes yi nekk fii mais ñu jël parce que ñu ngi constater un vieillissement de leur population alors donc l'Afrique Sénégal ñun ñoo koy bâtir mais bu ñu moytuwul ñeneen ñoo koy bâtir xam nañ ne mënuñu construire Afrique ñun rek on est obligé de le faire avec les autres mais il faut quand même que si rendez-vous boobu ñun ñu teew c'est pourquoi si côté boobu parce que non seulement am na jeunesse mais cette jeunesse-là dafa war a former ressources humaines il faut des ressources humaines de qualité. Kajoor importance ñu ne leen bëgg nañu artistes yi léegi saa yu ñuy joué bu ñu ko def dara parce que artiste li muy toog di réfléchir di ko bind di ko répéter ak lépp lu ciy def c'est pas grave artiste du enregistré gratuitement artiste suy jël kër duggee këram dem di répéter ci sax day fay transport donc mënatuñu concevoir ñun artiste ñëw di jouer spectacle di ko def gratuitement c'est pas du tout normal parce que soo jógee spectacle sax dellu seen kër bon dañuy xalaat ni yow spectacle ba loo ko jël donc loolu yëpp day nekk si vivre et réussir au Sénégal réussir boobu il faut ñu xool lépp lu ñuy def lan lay jur parce que c'est important la préparation intellectuelle day wax ni benn point bi mooy lan laay def deuxième point bi mooy lu tax nga koy def troisième point bi mooy naka laa koy defee mais quatrième point bi mooy su ma ko defee lan lay jur parce que ñun ñëpp ay magum jëm lañu ku ci nekk si activité bi si yëpp war nga xool lan la lay jural pour sax soo soxla rek après nga mën a liggéey coon seet wax na ko am sa soxla lamb sa poos faj ko si saa si dem naa liggéey ba dee donc loolu moo tax tey jii nii ku si nekk na nga jàpp ni si li ngay def war nga mën a xool soo ko defee ba lan lay jur parce que si base boobu la lay refee la war nañu xool si kër ga luy am solo loo xam ne yow sa métier artiste bi nga ko jëndee mës naa ko wax benn artiste mu ne ma am naa benn cachet bu am solo lan laa siy jënd mën ko jënd si frigo pour naan ndox mu sedd si kër gi xam ne aar lay donc loolu am na solo ñu ciy bàyyi. di féliciter aussi les communicants aw ma chance bu fekkee communication bi monsieur Kane ak monsieur docteur Sanogo di féliciter également sama adjoint Kandé ci représentation bu am solo bu ñu am donc di leen wax ni rek lépp li nga xam ni artistes yi soxla nañ ko ci conseil ak ci accompagnement centre culturel régional de Thiès dañuy wax naan centre culturel Dieng
mais centre culturel régional bu Thiès la mu ngi fii si ngeen ubbi na portam ñëpp donc amul sax protocole yu bëri ay affaire rendez-vous ku ñëw rek suñu fa fekkee dinañ toog saafante waxtaan échanger pour xool yan la ñuy solution la ñuy teg pour le développement de la culture et des arts en général maa ngi leen di gërëm di leen sant donc di leen